salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di siyaar di leen nuyu di leen safoo yéen ñëpp di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen tey maa ngi unité 9 fas yéene seet si Cheikh El Hadj Diop Tilala mu Cherif Tilala Fall fas yéene waxtaan ak moom yéen ñi safoo di seetaan seen Africa Press 24 maa ngi leen di bëggee yéen ñëpp xanaa damay def lu dul rek dégg ko micro bi Cheikh bi nuyoo ñu soog a jublu ci waxtaan bi Cheikh bi ñu ngi lay siyaare. asalaamaaleykum waa Africa 7 ah. Africa Press 24. Africa 7. Press 24 ma leen di nuyu di leen jaare di leen dalal ak jàmm. di ginnaaw ba ñu sant yàlla dund si yonent bi sant seen Tuubaa Cheikh Ibra. ñu ngi sant Cheikh Cherif Abdourahmane Fall Tilala. di am mbégte ak contentement di leen recevoir fii ci sama daara ji. ma leen nuyu yéen ñëpp. di leen naan tawfeex. bisimilah. yéen a ko déggandoo ginnaaw bi mu nuyoo ñu fas yéene commencé waxtaan wi Cheikh bi ñu ñëwoon tey pour laaj la Cheikh bi nan la def ba xamanteeg Cherif Abdourahmane Fall Tilala. waaw Cherif Abdourahmane Fall Tilala ñu ngi xamante waawu ñaay. dafa amoon soxna. tuddoon Ndeye Fatou Niang. Ndeye Fatou Niang moom moo jur sëñ Saliou Fall muy di doomu Cherif Abdourahmane Fall Tilala. loolu nag ba ñu ñëw fa ab xew-xew. sëñ laa ko gis foofu. daal di am tefel ci moom. ma xëy suba. woo ku naan Moustapha Niang. ne ko dama bëgg ñu ànd kër sëñ bi. ba ñu fa demee ci waxtu 5 heures. jàpp 6 heures. dañuy dugg si kër gi moom muy génn. Grand Dakar. bés boobu nag lañ xamante. mu mel ni bis boobu ngeen xamante bi nga jàkkaarloog moom lan nga yëg ak lu waral nga gis ko ci xew bi après nga ne da nga ko bëgg a seeti. waaw dama ko gis ci xew bi fi mu toog. xaw na ma sore tuuti. mais jëmm yëpp dama jox ma Cheikh Fall. sama xel yëpp dem ci Cheikh Ibra. ma xam ne kon kii moom la war a àndal liggéey Cheikh loolu moo tax mu soo sama daal dem Grand Dakar seeti ko. ci kër waajuram. Grand Dakar. léegi bi nga demee ba seeti ko lan ngeen fa tënk. waaw dama ñëw. ànd ak Moustapha Niang. ba ñuy dugg ci kër gi moom si lay génn ci kër gi. Moustapha ne ko man de sëñ bi dama la soxla woon am ku ma àndoon mu ne ko Moustapha su ngoon ba léegi maa leen di xaar. est-ce que. te boobu man wax ma ko maa ngi ñëw xamul ni maa ngi ñëw. macha allah mu ne ko Moustapha dama xaar ma ñëw damay dem Fass ñëwaat du ma yàgg. mu toog tuuti ab diir mu dem Fass ñëwaat daal di yëg ci kaw. woo ku naan bu fay. woo ku naan Amar Diouf. ak Moustapha Niang ak man. noo toog ci saal bi ci kaw. ma ñëw ne ko daa bëgg joxe sama bopp. mu ne ma ba nga ko bëggee ba ko sama na ma yàgg na yow bu fay na ma nag ma tudd mu ne ko buuba kii ñu ngi tudd diw bàyyam tudd diw ndeyam tudd diw. te waxoo ko tur bi. waxuma ko tur bi. ne ma nag liggéey gi ma liggéey Cheikh Ibrahima Cheikh Fall moom mii si la bokk. macha allah man nag foofu nag laa joxe sama bopp. loolu ban année la. 2000 daal ndax dañoo toll ci année 2000 non 90. 90 wala 80 wala lu jege lu ginnaaw 90. 90 waaw. foofu la dooree daal 89 daal. 89 fa la dooree. foofu la liggéey bi commencé. 89 89 90 91 92 système bi ñëw fii ci parcelle. ñëw seet si la. non ñëw dëkk ci parcelle. ñëw dëkk si parcelle. waaw kon 89 la 89 88 waaw. 88 la waaw 88 waaw. fa la tàmbalee. voilà naan nekkee nag ak moom. bi nga nekkee ak moom maanaam ci këram nga nekkoon wala. non sama kër laa ne woon nag mais dama fa daan dem nag chaque jour que jafe chaque jour sama naa fa dem. teewul boobu it maa ngi jàngee école maa ngi jàngee fii si Delafosse. mais chaque jour dama fa daan dem. mais saa daanaa fa nekk ba
3 heures du matin ma ñibbi xëy suba def ñaagi mais chaque jour bés bu su ma ko dee tëbal daal du bare ñi ngi fa nekkoon looloon bari nan wala waaw amoon na ay takk laxasaay amoon na ay takk laxasaay lu waroon toll ci ay 15 personnes xam naa waaw ci boor yooyu waaw amoon na ay takk laxasaay waaw ñooñu yaa leen fa jiitu wala ñoom ñoo la fa jiitu am na ñoo xam ne maa fi jiitu am na ñoo xam ne ñoo ngi fi jiitu su amee ñu fi jiitu ñaar la doon wala ñett su mel ne ànd bi yàgg na waaw yàgg na waaw ëpp na 30 ans mën na noo xam kañ la Cherif Abdourahmane Fall seexal Cheikh El Hadj xam naa 2000 2000 war naa la war a def waaw 2000 la war a doon 2000 la seexal waaw ma def 5 ans bi mu la seexalee dalaa seexal jox lay taalibe wala daf la seexal bàyyi la nga dem waaw daf ma seexal boolem ak ñaar nit rek ñu àndal ci liggéey bi ku ñu naan Saliou Grand Yoff moo ne woon sama bëkk nekk jëwriñ Cheikh Ndiaye boobu avant may seex nag fekk na ma nekkoon jëwriñ doon amoon daayira fii di ci yëngu daayira boo créé sa bopp daayira bi ñu si bëri ay taalibe suñu bi la ak sama ay wëla rek boobu amaguma ay taalibe ba ma seexee nag am na si ñu jokk ci man ci wëla yi ak ñoo xam ne après lañ ñëw nga liggéey bi tàmbalee parcelle la ma samp après si la ma wax ni jox naa la parcelle Grand Yoff ak Waagu Ñaay parcelle ban unité nga commencé unité 20 la commencé unité 20 wala daayira bi sosoo waaw njëkk lii liggéeyal njëkk tàmbalee liggéey unité 20 ndax booba liggéey bi yomboon na jafe woon na trop lu tax boobu xale yi xamuñu woon lan mooy Baye Fall gi jàppe woon ay fo rek waaw loo neex def loo neex wax waaw il faut nga fexe noo leen tegaatee ci yoon am loo leen bàyyiloo ak loo leen jàppaloo kon donc nekk woon lu yomb yomb woon dara déedéet boole ci fi ngay daayira dina am ay coow dina am lu ne te nit ñi da nga koy jàppee mu bàyyi te yow nga jàppee ko liggéey suñu toit Cheikh bi kon pour nga dem ba nit ñi comprendre la mun ci ànd ak yow nekkul lu yomb te daawoo toog ba benn yoon nga xalaat ne comme que lii mi ngi am ay coow est-ce que du ma ko bàyyi waaw mosuma si découragé nag ndax ba ma jógee unité 22 ba seex ba samp ba nekk si liggéey bi taxawoon naa fi unité 19 ma xëy suba ñi ma dëkkal paa yi ma dëkkal su koñ ba porté ma plainte yóbbu ma police porté la plainte waaw yóbbu ma police ndax tëgg mi ñuy def su ma dee daara yi ñu sànni ay xeer si daara ji ba toj ay bopp ay taalib ci biir daara ji waaw loolu unité 19 la dund naa ko daayira naa it ni nit ñi ñu fekk ma fa ay taalibe comme ñun génn ay paak ak ay jaasi bi di naan lu tax ñu woote loolu yëpp xanaa ni manque de compréhension la woon coon yooyu yëpp daj naa ko ci sama liggéey dem naa ci police bëgg nañ ma si agressé nekk bëgg nañ ma si def mosul tax nag ma découragé mosul si découragé te ci say ndongo mosut am ñu ci xeex ak ñoom wala jàppante ba tàyyi du benn yoon du ñaari yoon wante chaque fois damay fexe ba teel ko arrêté waaw ndax da lay fekk su biir liggéey ñu ñëw ne la arrêté te ñu la wax arrêté ay ndongo rek lañu dama tudd nag benn kër sëriñ comme loolu léegi ñoom ñëpp loo jeex na nangu nañu ko amatul lu ma ciy wax waaw foofu unité 19 la daan xewe loolu dal na ma unité 22 dal na ma unité 19 dal na ma surtout liggéey gi fii ci julli géej gi waaw may dem ànd ak taal bi dem ci julli géej gi dañ dogaale ma ay yoon mel noonu dal na ma fii si Cambérène ñi daan def loolu ñoom ay Baye Fall lan wala ay loolu lañ wax ay Baye Fall lan nee na waaw ab Baye Fall moom dana dagaale ab sëriñ di waaw loolu passé na loolu passé na xam nga doomu aadama yi lu leen gën a jafe mooy na nangu dogal suñu borom yi sama borom dogal duñ ko nangu
te yàlla moom lu mu namm si nit rek ala kulaali da koy nekk yow mii nag du dëkk ak moom yaa war a xam ne def suñu boroom la nga nangu ko est-ce que du woon liñ la seexal moo leen doon déranger wala waaw parce que am loo xam ne man du ma ko ànd ak kenn naan sàngara tox yàmba def lu la neex ànduma ko woon ak kenn te dama ko daan wax nag pare na di ci teg sama waa kër ci yoon waaw ñaareel ba dama bëggoon ñu doon ay nit ñu set ma wutoon couleur daayira ñu koy sol di ñëw daayira ñu wutoon ay nit yu gëm seen bopp yu bëgg seen bopp loolu laa doon impliqué sama ay taalib def ko ci ñoom kilifa gi maa ngi jégalu man li ma bëggoon a laajte rek mooy Chérif nan la daan dundee ak yéen ban genre nit la woon comme nan ci at bi muy dund nan la doon dundee ak yéen maanaam ci àdduna quoi waaw ban genre nit la woon nit ku yaatu ku am jàmm ku bëgg lu baax ku bëgg dimbalee bañ si tollee mën naa wax ni lu ëpp ci taalibe yi ku si mës a am soxna moo la ko takkal def ci si wax def soo amee doom mooy jënd xaru tudd ma mooy joxe xewalam ci bis bi ku feebar su ko yëgee dem jëli la faj la ku am soxla su ko yëgee faj ko fexe ba xamanteeg waajuru ay taalibeem dëkk ak ñoom ci fulla ak fayda nag teg léppam si doxalinu maam Cheikh Ibrahima Fall si moom Cheikh Fall rek fa la commencé fa la yem sëriñ Saliou Mbacke nag moo nekkoon sëriñam wante kuy ñëw këram bàyyi na ko sa ba togg bi ñu doon togg ci kër gi benn la daan doon moom ñun ak moom yëpp ñoo bokk benn cin bu ñuy xewloo ñu bokk doo dinaan ataay waxtaanandoo daawul tëju nag heure boo ñëwee këram fekk fekkee ni ubbi na boo ñëwee fekk mu toog ci pénc mi fekkee ni ubbiwul boo tegal tuuti mu rew fekk la gannaaw jébbalu bi nga jébbalu ci moom jox ko sa bopp mu nekk lu yéeme loo xam ne xam naa ne sénégalais buñ ko déggee dina leen jaaxal lan nga ñu mën a waxaat ci moom loo xamante ni dund nga ko ak moom mu nekk loo xamante ni ba léegi ni dalay marqué bare na dafa bare ndax nitu baatin la woon ndax daaw def daray sa zaahir te lu mu la mos a wax rek boo doxee jéego yu tuuti rek teg ci sa bët bare na yoo xam ne def na ko yoo xam ne nit mënu ko wax nit sax ndax kon du ko gëm yoo xam ne fekkee naa ko ci moom mu def ko fekkee naa nit feebar yóbbu ko hôpital ñu ne kii faatu na borom këram di taalib sëñ bi ne ko kii nga wax faatuwul sama sëriñ dina ko faj docteur ba ànd ak ñoom ba si kër sëñ bi ci waagu ñaay kooku ñu ngi tudd Baye Talla wàcc na sax soxnaam soo defee doon tudd njooma kër bu ñu ko indee si waagu ñaay sama fekk doo ko si néeg bi sëñ bi dugg mu ab diir uy bunt bi njooma génn ndox dem fekkee naa ko te médecin yi dañ ne woon faatu na médecin baa ngi foofu ndax nee na du ne bàyyi nga yóbbu ko